ba tey kuy weer sa yére bañ ko dagg sa yére léegi nag yooyu dafa sonal nit ñi am na ko ma ko jàmbatoon lii rek laa lay jox na nga ko jëfandikoo booy weer sa yére neel bisimilahi mukk arrahmaani menteng ki ko bëgg a dagg bu fa jubee xel ma du ca nekkati daf koy fàtte waaye yow it fexeel ba du ko fàtte mukk heure booy weer rek boo commencé weer boo ko defee nga tufli say loxo nga commencé weer incha allahu taala yooyu dana dem ba wow ba nga weeri waat ko kenn du ko laal bisimilahi mukk arrahmaani menteng waaw di nga dem ba mu wow ko kenn du ko dagg lépp looy denc bañ tey jii sàcc gis ko wala nit ko saay nga def ko su nekkee sa xaalis booy dugal sa coffre-fort ne bisimilahi mukk arrahmaani menteng nga def ko fa da nga ko fa fekkaat booy tëj sa magasin boo ne bisimilahi mukk arrahmaani menteng kenn du ko gis ku yàlla bind na waaw ak pexe mu mën a def du ko gis waaw bu sa njaboot di génn di doxi ji dara nga bëgg mu mucc wala yow sa njaboot nga jàngal leen ko ne leen ñu wax bisimilahi mukk arrahmaani menteng dinañ dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm képp ku koy def it da ngay mucc nit mënu laa gis balay lor jërëjëf mucc gu ànd ak mos garabu eau de javel bi mooy bii dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaane di ubbi buntu wërsëgi di yëkkati nit ki zahiratan wa baatinatan ak lu ko waaye na eau de javel doom bi di def karo noonu lay defaree yaramu doomi aadama bi dina ko seetal zahiratan wa baatinatan ñu ngi ko joxee 75 foo mën a nekk ñu livré la ko jëlaluma kenn GP yaay yónnee sa numéro GP su ko defee ñu joxal la ko mu indil la ko wala nga yónni sa mbokk mu jël si ko maa ngi daaru cubb mooy Kounoune 2 terminus 65 bi bu ñëwee bu foofu bu wàccee ñu jël si ko bu fekkee oto la yor bu yónnee message ñu yónnee ko localisation bi mu ñëw ba ci buntu kër gi mooy gën a gaaw jërëjëf mucc ko ànd ak mos